waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. criminel yi parce que téléphone Nabou Leye la ñu topp muy wax ak ñim doon waxal képp ku Nabou Leye waxal woo nañ la indi la Nabou moo tëgg ma Nabou du silib ci yëfi caaya la ci Nabou Leye bés buñ ko bàyyee dinañ bàyyi juróom-ñaari xale yu góor yëpp ñibbi keroog tribunal bu Géejawaay bu procureur bi wootee kali yaa def nii laay la Alaaji Aas daa wàññi benn ne ba tey keroog dama la ne tribunal procureur bi muy taxawalee ñoom ñëpp Nabou Leye la njëkk a woo ne ko kaay Nabou njëkk a wax bi ñoom juróom-ñaar ñëpp taxawee Leye la ñu njëkk a jox parole parce que xam nañ ni lu tëgg moo tal mag parce que dig dañ ko piégé dañ ko ne demal première woo bi mu dem yoonam illee mu muus jël téléphone am bi nekk ak police laa demoon te lii affaire rey la mën nañ ma jàpp mu changé numéro wala mu jël numéro doomam wala mu bàyyi woote bi wala muy dem di gisante gaa yi corps à corps waaye téléphone bi la jël allo lii la ñu wax lii la ñu nangam yëf yi kay moom mën nañoo bañ a feeñ waaw déedéet nangam ak nangam yooyu yëpp police di enregistré Nabou daanuwul dafa supp jaleñ prier jamono jii nag ku yor sarax boo xam ne sëriñ dala ko digal capote leen live bi waaye dafa mel ni ñu ngi si capote leen live bi capote leen live xaar ma tëj comme capote leen live ma tëj commentaire xaar yéen moom it capote leen live bi tuuti dafa mel ni ñu ngi koy signalé am yàlla jox la mu lekk oui capote leen live bi yéen abonné leen aussi ci kaw laal leen abonnement Nabou li ko ciy génn du doon lu ndaw xanaa mu am kum ñàkk Nabou ci boppam xam na ni mu ngi rouge moom lii du ci génn bu gaaw moo tax mu dem wuti sëriñ ne ko ñaanal ma coow li xoolal lii dafa xulawuñ fi toog di wax déglu ñuy commencé di signaler si live bi nii bañ a jëm kaw sëriñ ba woote dig ne leen Nabou Leye mii aadamoo la sëriñ ba njëkk a woo waaye ba aadamoo waxee dama ko ne noppi duulkati ndaanaan nga capote leen live nag sëriñ ba woote dig Nabou li ko diigal moo bari Nabou sëriñ bi génn na démb de Pape Mbaye déglu nga sëriñ bi génn na démb de Nabou sëriñ bi moo woote dig yaa ngi dégg sëriñ boobu di wax ak sëriñ bii ñuy wax bokkul Nabou benn sëriñ bu mu waxal ne ko fayal ma coow li xam nga tey Nabou mën na nekk ci biir kaso bi sëriñ yi di ko duulal ne war naa leen bu ñu paree ñun ñoom mbaaye seetkat yi dañuy jóg fan yii yëpp seetkat yi rakkaaju nañ ñoom ñëpp a jóg ngeen abonné ci compte bi boo xam ne nee na buñ ko joxee bu eggee 20 000 ma ubbi ko capotage yi bu eggee 20 000 ma ubbi ko ngeen abonné ci compte bi am na benn sëriñ mu ne capotage yi bu eggee 20 000 ma ubbi ko te ngeen abonné ci compte bi s'il vous plaît suñ ko joxee nag mu dekkil Aziz Dabala ñëw wax ki ko rey tëddaat ndax moom nee na mos na ko def Touba. waaw seetaan naa kooku. ay Sénégal mu ne moom Touba néew bu dee day dem ñu def ko nag mu dem def ko comme ni yonent yàlla Moussa defoon non kenn du sénégalais. neewoon naa leen duulkati ndaanaa ne ñi ngi pare parce que jamono bi may wax dañ naan mbaaye waxkat la kenn mënul waxandoog moom. waaye bi ma régalee continuer dugg ci sama jaayum or bi. abonné leen ci compte bi. pettaawkat yi jug na ñoom ñëpp a ngi wax fi mu ne nag ñoom la ñu bàyyeeg mbaboor gi. laal leen abonnement bi ci kaw. Leye sëriñam moo ko dugal benn ñaar xale yu góor yi ñu jàpp 7 personnes yëpp ñu ngi leen jàppee ci communication bi Leye doon def grâce à Nabou Leye ci lañ jàpp criminels yi parce que téléphone Nabou Leye la ñu topp muy
wax ak ñim doon waxal képp ku Nabou lay waxal woo nañ la indi la Nabou moo tëgg ma Nabou du silib ci yëfi caaya la ci Nabou lay bés buñ ko bàyyee dinañ bàyyi juróom-ñaari xale yu góor yëpp ñu ñibbi keroog tribunal bu Géejawaay ba procureur bi wootee kali yaa def nii bi muy taxawalee ñoom ñëpp Nabou lay la njëkk a woo ne ko kaay Nabou njëkk a wax bi ñoom juróom-ñaar ñëpp taxawee lay la ñu njëkk a jox parole parce que xam nañ ñu lu dëgg moo tal mat parce que dig dañ ko piégé dañ ko ne demal première woo bi mu dem yoonam illee mu muus jël téléphone am bi nekk ak police laa demoon te lii affaire rey la mën nañ ma jàpp mu changé numéro wala mu jël numéro doomam wala mu bàyyi woote bi wala muy dem di gisante gaa yi corps à corps waaye téléphone bi la jël allo lii la ñu wax lii la ñu nangam yëf yi kay moom mën nañoo bañ a feeñ waaw déedéet nangam ak nangam yooyu yëpp police di enregistré Nabou daanuwul dafa supp jaleñ prier jamono jii nag ku yor sarax boo xam ne sëriñ dana ko digal capoté leen live bi waaye dafa mel ni ñu ngi si capoté leen live bi capoté leen live xaar ma tëj comme capoté leen live ma tëj commentaire xaar yéen moom it capoté leen live bi tuuti dafa mel ni ñu ngi koy signalé am yàlla jox la mu lekk oui capoté leen live bi yéen abonné leen aussi ci kaw laal leen abonnement Nabou li ko ciy génn du doon lu ndaw xanaa mu am ñaankat Nabou ci boppam xam na ni mu ngi rouge moom lii du ci génn bu gaaw moo tax mu dem wuti sëriñ ne ko ñaanal ma coow li xoolal lii dafa xulawuñ fi toog di wax déglu ñuy commencé di signaler si live bi nii bañ a jëm kaw sëriñ ba woote dig ne leen Nabou lay mii aadamoo la sëriñ ba njëkk a woo waaye ba aadamoo waxee dama ko ne noppi duulkati ndaanaan nga capoté leen live nag sëriñ ba woote dig Nabou li ko diigal moo bari Nabou sëriñ bi génn na démb de Pape Mbaye déglu ma sëriñ bi génn na démb de Nabou sëriñ bi moo woote dig yaa ngi dégg sëriñ boobu di wax ak sëriñ bii ñuy wax bokkul Nabou benn sëriñ bu mu waxal ne ko fayal ma coow li xam nga tey Nabou mën na nekk ci biir kaso bi sëriñ yi di ko duulal ne woon naa leen bu ñu paree ñoom mbaaye seetkat yi dañuy jóg fan yii yëpp seetkat yi rakkaaju nañ ñoom ñëpp a jóg ngeen abonné ci compte bi boo xam ne nee na buñ ko joxee bu eggee 20 000 ma ubbi ko capotage yi bu eggee 20 000 ma ubbi ko ngeen abonné ci compte bi am na benn sëriñ mu ne capotage yi bu eggee 20 000 ma ubbi ko te ngeen abonné ci compte bi s'il vous plaît suñ ko joxee nag mu dekkil Aziz Dabala ñëw wax ki ko rey tëddaat ndax moom nee na mës na ko def Touba waaw seetaat naa kooku ay Sénégal mu ne moom Touba néew bu dee day dem ñu def ko nag mu dem def ko comme ni yonent yàlla Moussa defoon noo kenn du sénégalais neewoon naa leen duulkati ndaanaa ne ñi ngi pare parce que jamono bi may wax dañ naan mbaaye waxkat la kenn mënul waxandoom moom waaye bi ma régalee continuer dugg ci sama jaayum or bi abonné leen ci compte bi pettaawkat yi jug na ñoom ñëpp a ngi wax